فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غيرا لا يجابر كسرتي وقرعي باب الغير يا رب لم يفد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإسلام الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للصائمين من النار وزيادة لهم في الأجر والإفضال ثم الصلاة والسلام على سيد الكائنات سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi tedd yi gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci moolaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm yàlla di sant yàlla di delloo njukkal yàlla ci mbaaxam waaye ak ci ñeewantam waaye ak ci yërmandem bi nga xam ne mu ngi koy doxal suñu diggante ak moom wa ala kulli xaalin mënoon na def leneen te kenn du ci man dara waaye amoon na sañ-sañu def leneen te kenn mënu ci dara waaye yàlla ci mbaaxam mu may ñu ba ñu mën a toogaat fii tey di waxtaan ak yéen ci weer bi nga xam ne mooy weer bu tedd muy weer bi nga xam ne muy weeru ngëneel muy weer bi nga xam ne muy weeru alquran muy weeru koor ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ko gërëm waaye di ñaan yàlla salaatu ak salaamu yi nga xam ne mutalaazimayni la waaye daa'imayni ila abadil abidin yal na ko yàlla def ci sallallahu alayhi wa sallam waaye def ko ci ñi nga xam ne ñoo di ay njabootam waaye def ko ci ñi nga xamante ne ñoo di ay saxaaba yi nga xam ne mooy ñu tedd ñi yi nga xam ne jaayoon nañ seen dund yëpp ci jihaad ci yàlla waaye ci jihaad ci diine ji waaye jihaad ba ñun ñu mën a toog fii tey mën a wax ci diine ji waaye mën a gëstu ci diine ji kon wa ala kulli xaalin bu ñu génnee ci loolu ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci li nga xam ne moo di weer bu tedd bii waaye di ñuy safoo waaye di jël seeni gët ak seeni xel ak seeni xol yépp branché ko ci site bi nga xam ne moo di Jamil TV ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo waaye jox leen suñu loxoy xol jéggalu leen ci barkey weer bi nga xam ne mooy weeru yiw muy weeru teraanga ci lépp loo xam ne def nañ leen ko wala ñu wax ko wala ñu yëg ne ñun ñoo ko def te yëguñ ko sax ñun ñoo ko def waaye wa ala kulli xaalin yooyu yëpp ñu ngi ciy tàllal loxo ñaan yàlla ngeen jéggal ñu ala kulli xaalin yéen tamit amuñ lenn loo xam ne ñu ngi leen koy jàppal ñu ngi leen di jéggal lépp loo xamante ni yëg nañ ne ak lu ñu yëgul ne def ngeen ñu ko ala kulli xaalin ñu ngi leen di jéggal te di ñaan borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom njéggal yàlla nañu yàlla boole defal ñu njéggal ci barkey weer bi waaye ci barkey fan yi ñu toll waaye ci barkey li nga xam ne moo di alquranul karim wa ala kulli xaalin mbokk yi ñëwati nañ ci weer boo xam ne weer bu tedd la boo xam ne weeru alquran la boo xamante ni weeru ngëneel la waaye boo xamante ni weer la boo xam ne lépp loo xam ne jaam bi soxla na ko ci yàlla bu ci góorgóorloo tuuti yàlla jàppandal ko ci weer bii ñu toll ndax weer la boo xam ne yàlla da caa def ay ngëneel yoo xam ne kenn xamul ni ñu toll wa ala kulli xaalin weer bi nga xam ne mooy weeru koor yàlla moo ko jël farataal ko ci ñi nga xam ne ñoo di woy gëm yi woy gëm yi mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla waaye gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla ko yónni ak mboolem yonent yi jiitu ak ay malaykam waaye ak yeneen i téere yi nga xam ne yàlla jaarale na ko ci ay yonent ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñoom la yàlla faratal ci ñoom weer bi ñu war ko woor
waaye weer bi yàlla mu ngi ko faratal ci sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne moo di ñaareelu at ci gàddaay bi ci la ko yàlla faratal ci sallallahu alayhi wa sallam mu nekk weer bi nga xam ne yàlla dafa bëgg jullit ñépp maasee jàpp ci maasee sonn ci maasee dimbalante ci pour yàlla muur leen malaanu njëggal ak malaanu yërmande looloo tax yow sama mbokk maa ngi lay ñaan di la soññ loo mën a sonnee ci weer bi loo mën a def ci weer bi ci yiw loo mën a jàppale nit ci weer bi ci yiw ala kulli xaalin sonn ci ndaxte loo lebal yàlla ci weer bi yàlla fay la fayin goo xam ne wa ala kulli xaalin kenn mënul koo takk ci na muy toll kon mbokk mi ñu ngi sàkku loolu ci yow borom bi subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim ci saar bi nga xam ne moo di baqara muy saar bu njëkk bi muy saar bi nga xam ne yàllaa ngi ciy wax li nga xam ne moo aju ci wàllu li nga xam ne moo di koor boo demee ci saar boobu aaye li nga xamante ni moo di 85 wala yeneen aaye ya ko jiitu yàllaa ngi ci wax ay aayaat yoo xam ne ñu ngi wax ci koor ak ci ñan la nekk farata ci ñoom ak ñi nga xam ne bu ñu amee ngant na la ñuy def ñu wax ci benn aaye yàlla ngi wax yéen jullit ñi man yàlla maa faratal ci yéen koor kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla ne man yàlla maa faratal ci yéen koor lu tax boroom xam-xam yi ne yàlla ba muy wax kutiba jëfandikoo wut beneen lafzu arab beneen moowu arab mooy bi nga xam ne tàmm nañ ko di koy firee ci lu ñu farataal mooy furida yooyu lu tax yàlla prononcé wul loolu yàlla ne kutiba rek ñenn ci borom xam-xam yi ne kutiba fépp foo xam ne yàlla wax na ko ci alquran jaam bi daf ci war a jongante daf ci war a xeex ak bakkanam maanaam fépp fu yàlla waxee kutiba ci alquran lu ci ëpp jaam bi dafa war a xeex ak bakkanam ba mu not loolu nga xam ne moom la bakkan bi bëgg nga xam ne dafay mujj am ndam ci kaw bakkan bi looloo tax yàlla ne kutiba ndax boo delloo ci alquran yàlla ngi wax ci yeneen aaya yoo xam ne kutiba la tàmbalee te mufassiruna yëpp buñ koy firi mooy yàlla nee na farataal na yàlla ngi wax ci beneen aaye mooy fi nga xam ne mu ngi wax ak saxaaba yi xeex bi nga xam ne war nañ koo xeex ak yéeféer yi yàlla ne kutiba alaykumul xitaan yàlla ne farataal naa ci yéen xeex dogal naa ci yéen xeex te ku nekk xam ne xeex neexul bakkan lim bëgg mooy toog bu gisee lu jaadu day toog bu gisul lu jaadu day toog yàlla ne kutiba alaykumul xitaalu waaye nag donte xitaal boobu lu muy métti bu ngeen ko bañee tamit man yàlla man maa ko dogal kon baatu kutiba ñëw na foofu di tattale ne la muy digle ci boppam lu métti bakkan la pour bakkan adopté ci du yomb boobu beneen la ci yàlla waxaat ci beneen aaya ne kutiba alaykumul qisaas yàlla ne ñun yàlla ñoo dogal ñoo faratal ci yéen ak fayu maanaam jullit bu yàlla dogalee mu teg moromu jullitam loo xam ne jéggalul ko yàlla jox na ko pouvoir ne ko fayul bu la neexee nga fayu bu la neexee nga jéggale ndax yàlla waxoon ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah boo jéggalee yàlla ne man maa la gàddul pay man maa la gàddul li nga xamante ne moo di teraanga yi nga xam ne man yàlla maa ko yor yàlla waxaat ci beneen aaye kutiba alaykum iza xadara ahadakumul mawt mooy yàlla ngi wax côté boobu ci côté ndono kon nga déggee ci ne lii moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci aaye bi tàmbalee ko kutiba mu nekk loo xam ne lu am solo la waaye mbokk mi ñu ngi lay bàyyi loo xel ci aaye bii mu nekk aaye bu am solo yàlla ngi wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla wala dugg ngeen ci daairatul iman maanaam adhéré ngeen ci li ñuy tuddee géewug yàlla adhéré ngeen ci
jënd ngeen carte membre ba adhéré wu lépp lu ngeen jàppoon ngeen bàyyi ko ne fii lañ bokk yàlla ne yéen ñu bokk fii tuddee seen bopp way gëm yàlla ne kutiba faratal naa man yàlla aleykum ci yéen asiyaama koor yàlla ne faratal naa ci yéen woor yéen ñëpp aleykum bi kum bi jamu la bàyyiwul kenn yóbbaale na góor yóbbaale na jigéen ñaar yii la baat bi yóbbaale muy góor ak jigéen la baat bi yóbbaale waaw góor ak jigéen te ñoom la yàlla bind yàlla ne kutiba faratal naa ci yéen asiyaama koor yàlla ngi jàngalaat jaam yi ne faratal naa ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun allahu akbar yàlla ne comme ni nga xam ne noonu laa ko faratale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon waaye ñi jiitu woon ndax yàlla dale naa joxoon weer yu ñuy woor ndax yàlla dale naa joxoon semaine yu ñuy woor déedéet ñi jiitu woon yàlla da leen doon jox ay fan weer bii ñu woor ci nangamu fan weer bii ñu woor ci nangamu fan loolu la leen yàlla joxoon loolu la leen yàlla joxoon kama kutiba ala allazina min qablikum xoolal yàlla ne comme ni ma ko farataaleon ci ñi leen jiitu dafa mel ni dañoo laaj yàlla ne ko yow koor nu mu métti ak lekk nu mu neexee naan nu mu neexee bànneexu nu mu neexee yow yàlla nga tere ñu ko lan moo tax yàlla ne leen laallakum tattaquun dama bëgg ngeen bàyyi ma xel man yàlla dama bëgg ngeen ragal ma man yàlla dama bëgg ngeen yëg ne man yàlla man maa existé waaye ku dul yàlla existé wul dama bëgg ngeen yëg ne xam ne man yàlla man may boromu pouvoir waaye ku dul yàlla amul pouvoir moo tax yàlla ne laallakum tattaquun pour ngeen xëy na lee amaana lee tattaquuna bu ngeen wooree xiif mar sonn seen xel du dem ci kenn seen xel du dem ci lenn lu dul sama jëmm ji man yàlla laallakum tattaquun pour ngeen bàyyi ma xel pour ngeen ragal ma yàlla dafa mel ni jaam yi dañoo laaj yàlla ne yàlla loolu dafa métti de bàyyi lekk te nga tàmm ko ci fukki weer ak benn bàyyi naan nga tàmm ko ci fukki weer ak benn di bànneexu ci fukki weer ak benn ah yàlla ne loolu nga bëgg ñu taamu ko ci fukki weer ak benn ñu bàyyi ko ci benn weer yàlla ne leen yéen samay jàmm li ma leen sant jafewut te diisut yàlla ne ay yaaman ay fan la yoo xam ne maadudatin dañ koy compte dañ koy lim ay yaaman maadudat ay fan la yoo xam ne bëriwut man nga koo wàññi ci say loxo te lépp loo mën a wàññi ci say loxo bëriwul bu bëree ba bëri fanweeri fan la bu néewee ba néew nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon bëriwut te boo xoolee la des ci fan yi at mi kenn xamul ni mu toll boo ko doon compter da nga bind ba sot kon loolu yàlla ne ay yaaman ay fan la yoo xam ne maadudatin yu néew la yoo xam ne dañ leen di lim kon yaakaar naa ne mbokk yi weeru koor mu ngi noonu yàllaa ko farataalee noonu nii la ko yàlla bëggee muy fan yoo xamante ni bëriwul fan yu néew la waaye muy fan yoo xamante ni faru teraanga la waaye xoolal yàlla xam ne am na ñoo xamante ni mën nañoo am ngant mën nañoo feebar mën nañu nekk ci coono mën nañoo nekk ci leneen ak leneen yàlla ne fa man kaana minkum maridan képp koo xam ne dafa bokk ci yéen wala yàlla dogal ci mbaaxam mu feebar ndax day woor aw ala safarin wala mu nekk ci yoonu tukki bi métti lool sori lool mbóosóor mi bëri lool waaye ngelaw li bëri lool nan lay def yàlla ne fa iddatun min ayamin uxar bu mu woor na lekk na naan bu yàlla dogalee ba weer bi dee fa iddatun mu konte mu lim min ayamin ci ay fan uxara yeneen yoo xam ne nekkul ci weeru koor mu remplacer ko yi nga xam ne rate woon na ko ci weeru koor waaw kon loolu jot nañu bàyyi ko xel yàlla ne tamit wa ala allazina yutiqunahu
ñi nga xam ne yàlla dale naa teg amaana amuñ kattan, amaana néew nañ doole, yàlla dugalaale ci ñi nga xamante ni dañoo mage wala ñi nga xam ne dañoo feebar, yàlla ne ñii buñ defee daal li nga xamante ni moo di nadd mudd tamit lu baax la te du am solo la. te tegaat ci fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la. kon loolu rek dafay wane ne yàlla dafa bëgg jaam bi tout le temps dafa war a bëgg li nga xam ne mooy lu yàlla bëgg. yàlla ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. yàlla ne sawmukum xayrun lakum, ngeen woor gi de moo gën ci yéen in kuntum taalamun. waaye bëri na ci ñoo xam ne li yàlla wax fekkee xam ngeen njëriñ la, ñu bëri ci ñun ñu mel ni man dañoo xamul njëriñ la, moo tax ñu koy xaw a négliger. beneen bi nga xam ne moo ci topp, yàlla di wax jaam bi ne ko weer bi faratal naa ko ci yow nga war ko woor boo feebaree wala nga nekk ci tukki wala nga mage wala nga am ngant, jàppal ngant ba nga nekk ci leneen, bu weer bi dee nga fay ko. yàlla bëggal jaam bi yiw, bëggal jaam bi njéggal, mu ne ko bàyyil xel yow jaam bi weer la boo xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi. weer la boo xam ne weeru alquran la, waaye weer la boo xam ne weeru teraanga la. moo tax mu ne sahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mu ne weer la boo xam ne ci lañ wàccee alquranul karim, ci fi nga xam ne foofu la soob yàlla mu wàccee ko fa, ay di wàcc par benn ba yàlla dogal lépp mat. kon unzila fihi alquran, te alquran boobu hudan linnaasi mooy orienté nit ñi, mooy jubal nit ñi, mooy corriger nit ñi, mooy teg nit ñi ci yoon, waaye mooy teg nit ñi ci lu yàlla gërëm. hudan linnaasi, waaye wa bayyinatin min alhuda wal furqan, waaye alquran boobu mooy leeral nit ñi njub, waaye mooy leeral nit ñi li nga xamante ni mooy taxawaaye nit ci digganteem ak boroomam. kon mbokk mi lii moom la jox ko suñu bopp, jox ko mboolem jullit muy yóbbal boo xam ne yóbbalam la ci koor gi, suñu première épisode, suñu première émission ci li nga xamante ni moo di weeru koor. ñu ngi lay ñaanal foo nekk, yal na yàlla yokkal la jàmm, yal na yàlla defal la tawfiix, defal la taysiir, defal ko say njaboot, waaye defal ko say am di jàmm. ñaanal réew mi, ñaanal mboolem ñu dëkkee réew mi ak ñu dikk ci réew mi, ñoom ñëpp ñu ñaanal leen yàlla defal leen tawfiix. waaye koor gi nga xam ne ñu ngi ci biir koor gi, ñu ngi ñaan lépp luñ ci woor muy fii ak fële, yal na yàlla boole nangul ñu ko, lañ ca def mu ay rëcc yal na yàlla boole defal ñu ko njëggal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga tegaat sa baaraam foofu, incha allah danañ ñëwaat ak yow ci yeneen émission yoo xamante ne yu ëpp njëriñ la, waaye yu am njëriñ la, waaye yoo xam ne dana la sauver fii, waaye sauver la fa ñu jëm. ñu ngi lay wax nga teg sa baaraam foofu, incha allah. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. فما لي غير لا يجابر كسرتي وقد غيب